Mbokk internet yi dalee na jàmm leen fàttali ngeen abonné aimé vidéo bi commenté ko te partagé ko. Danga bëgg mujj ci say noon, danga bëgg yàlla iir la ci zaahiran ak ci baatin, defal lii lu yomb la. Heure boo julleetee fajar ba noppi wala heure boo julleetee suba ba noppi dangay def a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sarri maa xalaqa. Yomb naa wax a'uuzu billaahi de, parce que boo nee a'uuzu billaahi rek tam nga juum di wax mina seytaane rek nga naan a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sarri maa xalaq. a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sarri maa xalaq. booy jullatee suba ba pare def ko ñetti yoon wala nga def ko 7 fois, wala neexee nga def ko 110 fois. bu ngoonee wala bu neexee guddi bu jotaatee nga def ko. bu baax nga pour yàlla iir la, incha allah di nga mujj si seytaane ak lépp luy xeetu lor, moo xam seytaane insi moo xam seytaane al jinn. a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sarri maa xalaq. yomb naa jàng, yomb naa wax. leen fàtte abonné aimé vidéo bi commenté ko te partage.